ma nekk sama maman kase may liggéey ak moom muy jóg ak daanu ma moom ma dem dani ins amatul fond pour jàppale ma quoi mu tey ma daal di sipu daal di bàyyi am defem daal di bàyyi quoi ma daal dugg si liggéey bi depuis maintenant nii maa ngi ci am satisfaction la. Wecc bi ñu ngi si dugg 2009 léegi incha allah ñu ngi si ba tey daal. Ñu si dugg bëggoon na maa boobu bëggoon na ma yaa ma gën a comme quoi instant boobu jàng moom arrête naa sama jàng. Et mu bëgg xam nga yenn saa yi nga bëgg wecceet am bis bëggoon na mun dawal quoi léegi nag yàlla def na mun na maa dawal moom wecceet bi tamit mi ngi du ndànk-ndànk mais nag pas tellement comme ni ko gars yi di foogee. Ab ñu des fois nag di ci ay difficulté parce que damay liggéey des fois nga dax sa nit mu naan la non soo oto dama fay bàyyi woon lii am naa ci problème sax benn colonel maa ngi sama benn copain mañ dem ci police après gendarme lañ ma ñëw dem sax. Ma ñëwee gendarme ñu ne fa 3 jours après ñu dem tribunal après si lañ jàkkaarloo juge bi après daal ñu mujjee bàyyi parce que xam nañu ñun defuñu dara quoi parce que mu am preuve te ñun xam nañu jëluñu ko. Dernière fois bi passé rek même pas 15 jours une benn copain dem ni accusé waatoon fii benn téléphone ñoo ko accusé moom tamit après ñu demaat police spatiale bii nii ñu wax ak moom ñee defaat ñu enquête tamit noonu pare loolu daal mooy am mais liggéey bi daal neex na neexul. Parce que des fois nga gis nag ñu laa biir ñu baax mais des fois nga gis ñoo xamante ni moom nit daal nit dafa sew nit dina woon lu rafet ba nga naan kii mooy waaja nga xëy au bonjour yaaqal ko lu nag. Waaw fii nag moom mun naa ni parking bi bari na bari ndax c' est rare que dégg ku fi wax ni réer la nañ fi mun naa ne presque benn laaf moo sa dégg te loolu moo ko dencoon foo xam dasi ni àgguñu fa ñun xelam faatee naa ko tamit mais wax dëgg yàlla fii moom lépp di am comme man rek ni ma fi nekkee man moom bàyyi faa laa damay digg rubee gars yi mais nag amul jël amul tooñ waaw lépp nag am na di. Waaw expérience mooy da nga ci am dina la xamal àdduna quoi xamal na ma lu bari parce que bu njëkk mën naa xët mais léegi nii damay moral ak doomu aadama yëpp quoi surtout problème yi mu mujjee am noonu moo tax ma gën a bàyyi lu bari waaw loolu laa xam naa am naa ko ci moom parce que dina am connaissance ak nit ñu baax ñi quoi. Waaw loolu moom am naa ko si trop macha allah. Souvent damay jaar ci côté stade bi donc tey ma romboon fi nag sama oto xaw a tilim ak climat bu cher bi ma ñëw si samboy pour ñu raxasal ma sama oto bi. Am na ñu ngi sant yàlla bu baax waaw ñu ngi faj sinu ñu ngi faj sinu aajo daal ak jaamu yàlla itamit ak suñu waajur di leen jox li ci am voilà surtout suñu borom daal mun ñu koy defal chaque jour waaw. Des fois nag nga liggéey bu ngalawee nii moom doo mun liggéey normal mais bu tànk bu ngalawul moom yaa ngi ñu ngi am ñu ngi liggéey normal daal waaw. Daal dara amul liggéey rek moo neex na neex. Journée bi ça dépend yenn saa yi nga gagnee 5000 yenn saa yi nga gagnee ay 10000 yenn saa yi nga gagnee 2000 sax parce que comme démb ni tout taw laa wàccaale 2000 francs mooy loolu après xam nga yenn saa yi tamit nga gagnee ay loo xam ne ni mooy loolu mais yow sax doo ko foogee. Non ñun ça dépend rek parce que des fois mun nga liggéey ñun non ñun groupe lañ quoi. Ay des fois 4 personnes lañuy doon mun nga wàcce tey 3000 tey 4000 ça dépend quoi noonu la rek duñu compter oto quoi ça dépend si bërigo bi rek parce que part bi doon la ñu liggéey bidon bu nekk ça dépend benn oto wala ñaari oto waaw mais daal loolu daal mooy xew. Oto métier bi waaw métier bi comme tey nii vendredi ñun yaa ma gën a xam yenn saa yi vendredi ngoon maa mu dox mais à part vendredi mun naa def toujours yëpp muy dox. Mais yenn saa yi nag mu taxaw ba nga xam ne taxaw na moom ndax liggéey moo nekk loo xam dasi ni amul liggéey boo xam ne chaque jour day dox rawatina laveur pedd comme ni ko gars yi di waxee waaw looloo tax nag mooy loolu tey nag moom yaa ma gën a xam tey moom instant bi moom mooy loolu dese naa kii quoi yëngutu ndax heure bi daana fekk ma tàng ba sumi mbaxana mi mais tey nag sumeeguma mbaxana mi waaw. Jamono yi may xamal client yi du ñëw mooy ay mercredi wala vendredi comme nii daal mais samedi moom day dox dimanche bi day dox waaw lundi tamit moom yenn saa yi mu dox yenn saa yi di dox ndax gars yi dañuy jeexal quoi yaa ma gën a xam si weekend bi. War na mat ay attaque lu topp ay attaque lu topp parce que souvent damay liggéey ci wàllu oto mais bu ma ñëwul station rek ci ñoom laay ñëw. Waaw parce que seen liggéey moo rafet rek parce que am na loo xamante ni station baax na gars mais am na côté yoo xamante ni ñoom ñoo koy mën a def entretien général. Moom mooy waral bu ñu demee station suufleeg yooyu noonu fii la ñuy ñëw ñoom ñu bombal ñu yenn côté yeeg yooyu noonu ci biir. Waaw damay lancé appel rek
ku am sa auto aussi parce que station baxna mën nañ la raxasal mais amna côté yo xamanteni duñ fa mëna yegg té boy aussi comme que ay facteurs de développement lañ war nañ mëna ñëw jappalé len aussi même boudé dara luñ len di contribuer ci sen liggéey sax ñu def ko mais à part lolu mom sen liggéey dafa bax motax aussi ñu bari bu ngeen xolé auto yi ñuy taamu ñu fi di taxaw donc ma ngi lancer appel képp ku yor sa auto aussi ñëw jappalé ci boy rek problème bi nak yeen say nit djugé feulé raxasal ma li lay raxasé xam nga mon comme man 1000 francs lay raxasé yeen say nga dégg ma la 1000 francs nga daw dem sa yoon wala nga boy da nga fuy dug na fa taf alors que demul non kenn ko né ya xam sa média ni ci yam ndax man tay ji li man yor ni essence bi ni ma ngi wara door auto bi ni salon yi ta lolou nekul lu yombu ta metti na koy met de go xam dess ni média moy lolou gaay ñoo ci wara comprendre di ci japp yeen say bu né la 1000 francs la wala 2000 la nga japp waaw liggéey bi moom xam nga jamono ji moom dañoo bari ay jeune ci dëkk bi te ku ci nekk war na am ci benn fànn woo xamante ni war nga ciy mën a yëngu donc ñoom am na détail yu bari yoo xamante ni am na ci dëkk bi ñoom fekku leen ci mais ñi ngi nekk seen ruux di liggéey di daan seen doole donc am nañ moyen boo xamante ni war nañ mën a dem station di fay mais comme que ñoom aussi war nañ leen mën a jàppale ci benn côté muy ñëw ñuy raxasal suñu auto dañ koy def donc ñun aussi ñuy rafetlu seen liggéey parce que vraiment jom lañ ciy def ak fulla loolu kese la. Fii nag moom waaw yaama nga particulier leen ëpp li ñu raxas moom particulier leen ëpp li ñu raxas mooy loolu taxi yi moom c' est rare leen fi ñëw am na ay client taxi nag moom mais mooy loolu mais particulier leen ëpp li ñu raxas quoi. Particulier xam nga mooy loolu ñun comme que seetu garage la nekk particulier lañ mën di raxasal mooy loolu noonu. Waaw autorité moom li ñu leen di lancé moom mooy buñ mënoon am benn genre centre wala peut être di leen may espace boo xamante ni dinañ fa mën a def seen ay genre atelier yoo xamante ni dinañ fa yu gën a moderne yoo xamante ni dinañ ci mën a liggéey loolu aussi dañ leen ci lancé bu baax muy côté maire yeeg yooyu yëpp parce que boo xoolee lu ci bari autorité yi dañuy ñëw fii nii di raxaslu. Donc am nañ benn cadre boo xamante ne ñoom war nañ ko mën a am muy ñu defaral leen ay locaux yoo xamante ne yu gën a moderne doo pollution doo am dara doo am ñu nekk fa di daan seen doole aussi loolu ñu ngi ciy lancé appel bu baax autorité yi. Non ñooñu man pour l'instant pour mu wax si sax day difficile ndax tey dëkk bi ma xam benn affaire marché bu ne dégg nga ko mais est ce que mun ngaa dégg marché laveur ñooy def marché lu ñu marché non dañoo bëgg ñu yokk ko. Dañoo bëgg ñu bàyyi liñ leen di giñ dañoo bëgg ñu jóge fi nekk waaw man chaque jour ñu ni ma jógeel fi nga nekk fi ma nekkoon nguur gi ma fa jëlee mun naa ne presque ndax c' est parce que ka fi nekk tamit instant directeur la. Waaw man lu may wax mooy ñun ñu xam ne ñun dañuy daan suñ doole rek ñëwuñu pour sàcc ñu dem pour sàcc la nga amaana mënuñu man du ma dee may sàcc ay million lay sàcc lu ma yaaga wax ay 100 francs ay juróom yi taxul ñuy wax ak téléphone ñoo ko mën a am quoi mais naa bu ñu toléré loolu ñoom loolu laa leen wax man loolu la. Waaw comme rek li ma leen daan wax rek jàpp leen comme seen i rax ak seen doom quoi ndax tey mun ngaa gis koo xam te ni moo sa papa ñoo maasé dikk fii nga jox ko cëru papa mu jox la cëru doom mais am na ñoo xam ne dañuy dikk duñ la jox cëru doom duñ la jox cëru jarbaat duñ la jox cëru rax cëru benn veurien bi taxawaalu ci mbeet yi rek te fekk alors que demul noonu ñu dañuy daam suñ doole chaque jour nag am li ma leen ñaar daal mooy que nan leen jàppee nañu jàppee comme papa ak doom mag ak rax nijaay ak jarbaar waaw loolu mooy kii bi quoi. Waaw liggéey jubal rek am na lépp foo mënti nekk da ngay jubal parce que am na ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax waaw loolu rek moom xaw man loolu métti na ma lool parce que des fois da ngay gis ku ñëw fii ne waaw man laa wér ñoo jël sama nangam daf may touché quoi parce que maa ngi ci liggéey maa ngi ñoom sama mbokk la ñëw tey xam nga rek nit ku nekk fi nga yëngu soo sañoon doo cay dégg leen lu la naqari loolu la quoi. Waaw sama morom yi nga xam ne ñu ngi liggéey bi lenn rek laa leen conseillé mooy chaque jour maa ngi koy wax ak laveur bu ma mën di dem ndax man yenn saa yi damay jëlee fi oto dem yóbbu ko zee bi ñu souffleel ma ko aspirel ma ko ma dikk zee rek maanaam bomb salon yi toiture bi yooyu noonu mais képp koo xam ne laveur nga tey war ngaa am benn yëg-yëg boo xam ne moom ngay am ci raxas mooy lan bul bëgg kun la yaa jël sama alal wala fii lan ko jëlee chaque jour war nga di sóoraale noonu quoi ndax ñu ngi naan tey dañu gis benn kii di raxas sax ñu naan waaw daa bëgg a jël yëfu jàmbur wala jël kët laag yooyu noonu alors que demul noonu da ngaa bëgg a dóor si waar yaa ma gën fay ndax tamit mbir mi yombul de ni nga gisee nii akatar ñu jàppaat ci quoi gën koo defaraat ba mool ndax tamit xam nga bu gars yëpp ne zee la yow yoroo zee si woo nga yor ak sa njàmpe kon war ngaa xam lu ngay liggéey ram la.